mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Géejawaay bu baax waaw di nuyu waa Tivaouane Peulh tamit sama koñ Cité Namara bi xam nga di nuyu gars yëpp di bëggee waa koñ bi yëpp di bëggee tamit autorités yi si dugal seen loxo quoi yi jàpp si affaire yi waaw ndogu bi xam nga waaw bëgg nañ tamit at yi di ñëw affaire yi gën a yaatu daal waaw di bëggee gars yëpp di bëggee waa koñ bi xam nga waaw sunuy grand boy yi koñ bi xam nga ñoom ñëpp waaw. waaw non dama ko gis rek xam nga rek gars yi di ko def affaire yi di naaj moo tax ma ne xamal ñu xalaat si quoi pourquoi ñun waruñu def sax ndogu ñuy def comme gaaru ndogu quoi mais day amaale cant guddi gi waaw guddi gi day amaale cant ak lépp xam nga bàyyi faale ñëpp waaw xam nga rek waaw bisu koor maanaam dañ ciy ñaan daal nit ñi def si loo xam ne lu rafet waaw mooy loolu. waaw gis nga rek xam nga loolu moom Bou Siteu moom maa ko liggéey quoi te parce que nekkul làmb waaw man fii gars yi ñoo juddandoo ñoo yarandoo ñoo defandoo lépp waaw maanaam nekkul làmb moo ñu boole daal waaw yee du làmb moo ñu boole waaw Bou Siteu ak si lu mu mënti nekk rek maanaam du làmb daal yee da parce que démb la waaw làmb ba ma si duggee yàggul kon su ma diggante ma sama waa koy fii du làmb moo ñu boole daal. bët moo xam te ne xale nga macha allah mais ci actualité yi chaque fois boo waxee xam nga da ngay joxe ay message yu noobu da ngay xale yi di dalee siir bu baax a baax a baax cette force là ñu am boo soo defee ay point de presse soo waxee rek gars yi dañ lay déglu macha allah lan mooy fooru Bou Siteu waaw foor bi rek muy maanaam Bou Siteu nekk koo xam te ne xam nga porteur de voix la xam nga nekk lutteur nekk mbër xam nga ñii ñi di ma ko bàyyi xel xam nga rek ma yàgg see def ay sensibilisation si prison beeg fépp dama si def ay sensibilisation parce que xam nga rek maanaam nit boo nekkee porteur de voix pour man booy wax rek war nga wax loo xam te luy loolu ñi di dégloo xam nga di topp lool si lu baax waaw maanaam loolu daal moo si dugal nag moo tax xam nga rek sénégalais dem ba jox ma bopp xam ne maanaam booy bi waaw yee xam nga rek yaa ma gën a xam. mais en tant que porteur de voix yoon la ngay bàyyi message xale yi di ci jàngat ndax li nga xam ne fan yi seetlu nañ ko ci làmb nekk lu ñu rafetlu parce que boo xoolee ci diggante Ada Fass ak Zarko la am mu nekk lu graaw ndax gis nañ ci ay blessure te ay takk la vie intime la lan nga ci wax ci loolu. waaw loolu moom lu ma siy wax rek muy maanaam loolu moom nekk na image boo xam image bu ñaaw la quoi te parce que maanaam ni nga ko gisee noonu maanaam nit sax mënoon na si ñàkk bakkanam waaw loolu nit sax mënoon na si ñàkk bakkanam kon loolu nekk na loo xam te ne war nañ ko di invité daal waaw dëgg la nag ñoom ñaar bëre nañ gis nga combat bi coow li ak enjeu bu mu tolloon waaw kon pour man bu ñu demee ba bëre ba pare ba kenn ki am ndam pour man yenn demalante yu ëpp yi day am na lu muy indi daal te parce que combat bi ku xool combat Zarko Ada Fass xam ne combat bi tension la woon xoolal li si amoon yëpp tension la woon mais buñ bëree ba pare loolu ñoom bañ bëree ba pare léegi est-ce que man matawul un mois su may wax kon demalante yu bëri yi nii di dugalante lii man xamoon naa ne lii dina indi violence buñ arrêté wul lii waaw te parce que lamb la woon jeex na te lamb bi gis nga enjeu bu mu amoon mais boo gisee violence yi si am yëpp te parce que am na ñoo xam ne duñ fàtte ranking waaw. mais après lamb ji gis nañ ne Zarko génn def benn ay nit fekk ko mu woo ki nga xam te ne mooy Ada Fass gars yi yaakaar naa fa la waaw gars yi yaakaar naa foofu la yëpp ñoom ñaar su ma juumu sax maanaam bii mooy seen deuxième gisante takk Ada Fass bi may déggaan noonu mooy ñaari yoon boo xam ne dem nañ gisante mais loolu du yoon mbër xam nga da ngay toog nga gëm sa bopp lamb moo leen boole woon Zarko moom xanaa ñaanu yàlla bërewaat ak Ada Fass mais yeneen demalante yi lii day am lu muy nduru sax. mais li gën a doy waar ci wax ji dañuy wax ni que li nga xam ne moo di soxna yu bari dafay nekk loo xam tey mën na la tardeel ci côté lamb te boo xoolee premièrement bi mu takkee aaw ak ni mu takkee ñaareel amul différence bu baree bari ba pare ñu ngi koy jiiñ ay côté ay boîte. waaw mais xam nga rek maanaam ñoom loolu ñoom ñoo koy géem seen côté boobu mais ñun man moom Bou Siteu daw ma dëkku ma man moom maa ngi fii xam nga yaa ma gën a xam yooyu yëpp déggoon naa ko Ada Fass ba mu bëreeg Zarko gis naa mu am takk soxna maa ngi ko doon gis sur réseaux sociaux yi mais ma jékki-jékki xëy gisaat mu takkaat keneen
jaala kooku dama koy tiktokeur bu mais loolu yëpp dëgg la mais gis nga mbër boo nekkee ndaw say waa koñ gëm la xam nga am na leen loo xam te ne waroo si gaaw a di xam nga am na leen loo xam day mel da ngay ñaawal seen waa koñ ma rek mais waroo jóge si combat boo xam ak combat bi tension bu mu amoon nga bëree Zarko daan la nga takk jabar waxuñu dara xam nga ñëw nga takkaat ñaareel day mel ne sax da ngay ñaawal gars yi te yow gis nga booy Ada Fass bi fi ñu teg fa Ada Fass dañ ko bëgg mais xoolal booy ak Ada Fass démb la woon mais am na leen loo xam boo koy def mbër moomul boppam mbër moomul boppam am na leen loo xam te ni yow boo toogee rek sax yow di nga xam ni yow léegi imagine toi man nan laay bëree daanu takk jabar ñu ni déttawaay même pas un mois ma takkaat keneen xam nga rek coow li xam nga rek mooy loolu daal waaw loolu moom dëgg la mais xam nga rek maanaam teel na daal mais nag xaw ma nag moom lan la si jublu daal mais man sama conseil ak sama kii ak bu ma gëmoon ne Ada Fass bi man dama koy supporter waaw am na leen loo xam man du ma si ànd daal mais gis naa tamit booye mi mer mais nañ xam ne Ada Fass xale la xam nga waaw nañ ko gën a conseillé waat daal tañ toppaat si ginnaawam tañ xam ne mais ñu gis Zarko daan Ada Fass mais bu ko defee on dirait que dafa daan moo xamante ne mbër boo xam ne kenn mënu ko daan te boo xoolee Zarko moo njëkk waa bi ci lamb waaw daan Ada Fass mel ni koo xamante ne dafa daan bu mag waaw mooy loolu comme lu ma la wax rek waaw mais maanaam combat coow la woon combat boobu noonu rek la mënoon demee mais moom daan Ada Fass warul nekk loo xam te lu daw si yaramam la parce que amul ku mu fi bëre Zarko façon ndaanaan bu ne bëre naa ak moom mais Zarko Siteu xoolal lambu jooju ban lamb moo ko gën a rëy Zarko Baye Mandione mais Zarko ndaanaan la ku bëre ak Sa Thiès kon boo daan booy bi nii warul tax xama waaw maanaam sans tax rajo yi sax warul tax maanaam da nga war a suulaa say tàng nekkaat sa yoon xam ne yow yow di nga daje ku gën a woo Ada Fass li si kanamam mais demalante yu ëpp yi nii mais dafa dem ba dafa perdre confiance bi nga xam moom la am ci supporters yi parce que gis nañ ci ñenn ñi daal di génn daan ni li nga xam moo di Ada Fass daf ñu yeb parce que depuis ñoom mi ñuy ànd nekk xale ñu ngi koy fayital mais ba léegi ay déception la ñu gis ci moom ci par rapport ak jabaram parce que ñi ngi wax ñi koy traité ay nom d'oiseau di ko wax yoo xam ni c'est pas joli ci internet dëgg la loolu du neex kenn man mii rek samay supporters dañuy dégg si man loo xamante ne nii maanaam du la neex daal comme noonu la rek man damay ñëw yenn saa yi may dégg ay wax yoo xamante ne nii day nekk loo xam ñoom du leen neex xam nga loolu koy indi maanaam mbëggeel waaw mbëggeel bu cofeel bu ñu am si mbër bi waaw loolu la mooy waral ak yenn yi dégg ak yooyu ak xama rek ak ñoom tamit li ñuy gis si seen mbër xama rek ñu ñëpp ay mbër lañ te xam nga ñun suñu milieu lañ nekk. yow da ngay génn di sensibiliser jeunes yi donc ñi nga xam te ñoo nekkoon fii ci jël te est-ce que tey bëri nga bu la président Macky Sall woon jox la benn financement di la financé pour nga jàppale ñi nga xamante ne mooy les anciens détenus nga liggéey ci loolu waaw mais loolu noonu loolu dafa nekk lu war sax te parce que Bou Siteu ku ko xam ne Bou Siteu pour redevoir la mais yow xoolal mbër yi ñuy jox ay cag-cag ñu koy jox seen booy mais Bou Siteu man dama yelloo loolu te parce que xam nañ ni ñoom li nekk si ginnaaw ñoo nekk sama ginnaaw waaw tey ji bu ñu ma joxoon benn 30 cag-cag mais xoolal gars yi taxaw mais gars yi nii bëgg nañ liggéey mais loolu si jeunesse bi nga koy tasaarewaat si say doomu dëkk say doomu réew loolu social la mais loolu dafa jot man mii gars yi jox ma si Jakarta ak lépp waaw di si interpellé tamit suma papa Lat Diop di ko wax ni maanaam li gars yi di defal gars yi di leen jox ay moyens ñuy taxaw seen i booy man dama bokk foofu waaw waaw man nag waaw maanaam nit buñ ma xeeb daal te man amul lu ma sonn si ñoom. yaa ngi koy marché ba léegi. sa link ak détenu yi maanaam ndax mi ngi daw ba léegi. parce que bi nga génnee ba léegi tamit. gisaatuñ nga defaat beneen sortie wala sat benn visite boo xam ni c'est un peu médiatisé. waaw loolu comme li ngay wax nii sax am na loo ma fàttaliku muy sama combat bi pas signature yi ba may wax ak Bécaye noonu bi kii waa kaso bi naan sama booy yi ñu fa fàtte woon xam nga combat Modou Lo Gris Bordeaux bu njëkk ba mooy Modou Lo ak Papi ba ma koy wax noonu coow loolu boo yooyu tey jii nii bàyyi nañ leen instant yi Modou Lo ak Papi bàyyi nañ leen mais tey xoolal loolu ñoo xam dañ leen fa fàtte woon xam nga juge bi bàyyi leen mais procureur moo leen fa teewoon tey jii nii am na lu ma def loo xam te nii ba seen i waajur jugaat ñu yëkkatiwaat dossier ñu xam ne dëgg la kat ñii fàtte woon nañ leen fa kon buñ gisee benn Bou Siteu génn xam nga fàttaliku ay nitam yooyu tey maanaam dafa neex instant yi bàyyi nañ leen mais loolu ferra la dafa neex ay nit ñoo xamante ni mais ñun boo nekkee pour de fois waxal loo xamante ni lu nit ñi di gëstoo maanaam nga xam ne ñu ngi si kaso bi di dund ay Thiès yoo xamante ni tey mais xoolal ñaata ne dañ fi viré ay korok ba léegi ni kenn xamul seen dossier waaw di kii Modou Lo nag ak Papi di wax ne instant yi Sénégal ñi ma doon ñaanal ñooñu bàyyi nañ leen waaw di ñaan rek di wax ne maanaam
waaw maanaam nañuy invité tamit li leen fa yóbbu woon daal waaw nañuy invité loolu bu baax a baax a baax te xam nga rek waaw métti na trop. coole macha allah maa ngi koy bëgg xam nga maam Sénégalais yi bëri ñu koy ñaawlu quoi bu nga xam ne moom la continué di dund ci biir Thiel. waaw lu ma la si mën a wax rek muy maanaam métti na te chaque jour ñu taxaw di koy wax waaw chaque jour ñu wax ko chaque jour nga gis kenn génn prison am lu ko métti ak lu mu doon métti loo xam ne daf ko méttoon si biir prison bi nga gis chaque jour yaa ngi gis ay interview ay nit di wax ñoo xam ne kaso lañ jógee waaw kon tey loolu maanaam dañuy ñaan rek. gaa yi gën a gëstuwaat ñu nekk si prison bi dañ xam ne affaire yi maanaam métti na xam nga am na ñoo xam te ne nii ba léegi nii xamuñu kañ la ñuy taxaw am nañ fa 7 ans mais ñooñ dafa jot ñu atte leen ñu xam fuñ féete quoi mais tey yow xoolal prison bi nu mu feesee instant yi prison bi dafa fees. mais nee nañ ci feesaay boobu ci la banditisme bi gën a yokkoo foofu ndax boo gisee yamba lañ leen di tere wala yenn ci bagage da ñoom ñee na ñu ngi ko utiliser ci biir est-ce que nekkul tamit au lieu mu nekk lu correctionnel dafay def ci nit loo xam ni maanaam tey fit lay def ci ak koo xam ni rentuñ lay doon. dëgg la mais loolu yëpp dëgg la mais tamit yow nan ngay jàppee nit defeere ko yóbbu ko kaso mu jaar 100 mètres avant muy dugg si prison bi am na fu ko garde yi di yóbbu futti la ba nga set comme ni la sa yaay juree woon mais xoolal loolu rek mais yow nan la ñuy toogee tuuti ñu ne ñu jiiñ la fa yamba mais yamba woo ko nal fan la jaar ak moo ko fa dugal ak ban aspect lay xanaa doona ma yamba bi day naaw rek dugg si prison yi xam nga rek mais lépp loo gis rek dañuy xool maanaam lii fan la jógee ak fan la jaar bu dugg si prison bi loolu tamit lu jar a may lu jar a bàyyi xel la te parce que xam nga waaw. waaw Dof Ndeye moom liñ koy kii la ñuy gis loolu tamit si internet bi xam nga rek am ñu koy ñaawloo waaw di ko wax ne maanaam moom Sénégalais yi moom ñëpp a ko bëggoon ñëpp a ko nawoon maanaam si nu mu doon defee ay sensibiliser di maytuloo booy kaso xam nga di xam nga rek way ko quoi boo demee kaso xam nga di sonal sa yaay di tëb di mais xoolal moom isa xam ne Dof Ndeye tax na si booy yu bëri bàyyi affaire banditisme Dof Ndeye moom tax na booy yu bëri bàyyi affaire banditisme kon tey bu ñu demee bay gisaat beneen affaire boo xamante nii xam nga loolu nekkul loo xam lu rafet la gars yi duñ ko rafetlu man suma xarit la suma waay la dañuy déggante mais am na leneen loo xamante nii xam nga maanaam loolu nekkul lu rafet quoi waaw lu ma koy wax rek di ko wax ne maanaam na maytu xam nga na maytu tamu xam ne politique bii nii ñu muy topp nii lii yàggul politique bi day jeex wallaahi ñun moo loolu xam nga rek yaa ma gën a xam ne nag gën a xool ni muy communiquer xam ne Sénégalais yi moom ñu ngi koy bàyyi xel waaw xam nga rek. macha allah Ousmane Sonko bi yaa ma gën a xam mais yow say ñi nga xam ne ñoo dëggal nañ nag toog xam nga toog quoi bañ a génn ci bañ a manifester am ñu bëri ñu génn ñu ne kat kii sa waay non gis nga affaire manifester nekkul sax mu nekkutul sax loo xam ne nit léegi dina toog di ko wax sax nit ñi ñoo yor seen choix di xool lu leen neex manifester heure bu amee da ngay gis am nit ñi am na ñoo xam kenn mu leen tere taal mais xam nga rek waaw chaque jour tamit ñu jàll si émission wax mais nit ñi daal ñoo moom seen bopp waaw nañ xool ku si nekk li nga xam moo nekk sa choix nga def ko daal. non man moom gisuma moom ku dal sama kaw si loolu. te parce que Bou Siteu rangé wu ci côté Sonko. comme maanaam. ci côté Sonko nga rangé wala Macky Sall parce que non ki nekk pouvoir mën na leen a jox li nga. non man moom déggaloo man moom ñëpp laa fi man Bou Siteu maanaam man Sénégal la ma bëgg. mais Bou Siteu fi xaas bare est-ce que nekkoo foofu ci biir président. non man nekkuma foofu parce que gars yi man gisuma luñ ma jox loo xam te ni lu ma jàppale samay ñi nga xam te ñoo nekk sama man amul ku ma jàppale wax jee bëri nii rek man lay neex may taxaw di tudd nit nii rek di tagg nit mais man amul la la ñu defal man amul lu ma nit defal loo xam te nii xam nga moo loolu mais Bou Siteu dañ ko war a jàppale man am na yenn yoo xam man léegi kenn dootuma sàkketoo waaw man da ngay mën a ñëw ñu dëggu ñu liggéey nga jàppale ñi nekk ndaw yi nekk sama ginnaaw comme niñ koy defalee ñoom Siteu di ko defalee ñoom Zarko pourquoi Bou Siteu waruñu ko mën a defal loolu. mais est-ce que jaar nga ñoom fu ñu jaar nañ démarche yi ñuy def. mais ñaata yoon laa fi def ay démarche da ngay xaar yow ñu woo mais ñaata yoon laa fi def démarche di wax booy yi nekk sama ginnaaw xam nga fii lu na defal nit ñi fii autorité bu nekk def na fi ay social mais social yi eggul sama koñ eggul sama ay booy kon am na yenn yoo xam ne damay jàpp ne yow da mooy mbuboo quoi man am na yoo xam nekkatuma si man léegi nekkatuma xale de man Sénégal la ma bëgg àdduna may bëggee man Sonko Macky Sall ñoom ñëpp laa yemale man Sonko man maa fi njëkk a génn défendre ko
parce que alxuraanu karim kon Sonko Macky Sall ñoom ñëpp waaw suñu ay ndijaay lañ waaw lii maanaam benn temps bi la nii rek ay affaire politique la nii rek politique moo demee nii mais lépp yàlla nañ ko teg si jàmm waaw man nag dama bëgg man ku ma jàppale dooleel ba mais pas ay wax waaw ñaata mois ma toog ñuy wax rek te gisuguma len loo xam teg nañ ko sama loxo pour ma jàppale suma ay jeunesse ñi nga xam dañoo topp suma ginnaaw. mais état opposition Amadou Sall moto yi muy jox nii mais moto yooyu noonu man dama si am wàll ku si mel ne Pape Sall am mooy loolu musoon na fi ñëw ñu waxtaan ne ko man. non man daal na ma gars yi jàppale waaw te parce que dafa am ñu nekk sama ginnaaw te jakarta yooyu ñuy jox mbëri man dama see yàllool man dama am lu ma metti de ñiy séddale te man séddale man dama am lu ma metti te parce que man amul lu ma fi ñaata yoon laa fi génn sensibiliser tey jii dëkk bu gënee dal bu Siteu am na lu mu si joué te parce que génnoon naa fi sensibiliser xam nga wax kenn dàqu ma wax mais yow na lay da joxe ay jakarta gars yi di jël di nga am ñu ngay séparé di ma tëb man loolu dafa maa metti de man ku may jàppale danga may jàppale. est-ce que ci comportement bi gis nañ ko ak motivation bi parce que tamit tey boo yëkkati say matériel di ko jox nit da nga ci am revenu wala nga gis loo xam ni wan nga leen ko quand même. waaw loolu moom dëgg la man moom ñoom xam nañ waaw man amul ñoom ñëpp amul ku ma si xamul amul ku ma si dul dégganteel mais dafa jot bu Siteu ñu teg ko loxo jàppale ko waaw maanaam wax ji dafa bëri daal te man gis nga man yow xoolal li topp sama ginnaaw rek waaw nañ ma jàppale daal waaw xaar bi dafa yàgg. waaw combat bi la 15 juillet la Petit moo ko tëgg Petit production waaw Petit moo ko tëgg combat bi la 15 juillet lañ ko yóbbuwaat jour combat buuse bi ak Ziza bi waaw jour boobu noonu la ñu koy préparé bu baax a baax maa ngay waaj bu baax man boo ko xoolee nii rek nga xam ne maa ngi tiwaan pël laax du nekk suma ruku nekk di entraînement bu baax ànd seeg suma mag yu nekk foofu sumay grand frère ku si mel ni ñoom Seyni ak père xam nga ñoo xam ne chaque jour ñu ñooy nekk ñoom Fallou Mbacke waa sud bi gars yi ñoom Seck gars yi nekk tiwaan pël gars yëpp xam nga rek waaw ñu ngi si bu baax a baax. adversaire bi nee na wax rek nga am ci làmb ji wax rek non kooku moom xam nga rek yow moom xam nga ne kooku moom dama koy dalal te moom te parce que moom dama koy jàngal làmb jàngal ko bëre man Ramdan booy dawul sax suma yaram te parce que ñu ko gën a métti laa dajanteel non bu ñu xeexee booy ñemewul xeex ak man bu Siteu comme moo ñemee taxaw arbitre tim nga ne da ngay xeex ak moom waaw dëgg la nag xam nga waaw maanaam tolof moo ñëw sax moo war a sax xam nga rek yaa ma gën a xam mais yàlla baax li si kanam mooy daax. mais bu Siteu ñu ci bëri gis nañ choc yi nga mujjee def da nga cee daan ñu ci bëri nee nañ da nga manqué doole. est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu par rapport ak combat yi nga waaw maa ngi koy bàyyi xel bu baax te parce que lépp loo gis rek combat bu si nekk rek ak préparation bi yenn saa da ngay am jàppale boo xam te ni yow da ngay mën a dal jàmm nekk sa bopp di entraînement tranquillement mais yenn saa da ngay am combat yoo xam te ne jàppale yenn saa yi du demee noonu waaw am na si nag ñoo xam te ne maanaam waaw dañ may jàppale te du waaw yaa ma gën a xam daal. non bu Siteu moom du yéegukaay. non maa ngi bàyyi xel loolu te parce que xam nañ ni bu Siteu moom xam nga rek bu Siteu xam nañ ni moom bu Siteu maanaam waaw man mooy loolu man ñoom xam nañ sama bis te booy ma si dajal làmb da lay xam te parce que yow Ousseyn yow boo xoolee ñi ma daan ci làmb rek booy yi ma daan nii yëpp maa leen mën waaw maanaam yenn saa da ngay dem ba seen làmb da ngay toog da nga naan man xaw ma lan la. est-ce que du lii lépp Laurent moo la ko yóbbee parce que moo la fekk dynamique bi jëlee la mu ànd ak est-ce que Laurent moo la yóbbee tolof. waaw gis nga rek xam nga rek maanaam làmb la rek yaa ma gën a xam pe combat boobu tamit yow gis nga nu mu demee Ousseyn waaw ñëw fekk bëre benn combat nga ñëw may ko loxo xam nga waaw loolu xam nga ne yow bu Siteu rek moo ko def si làmb ku bëre benn combat ma bëre 10 combat ñëw may ku bëre loxo xam nga kon loolu ma ne làmb yenn saa yi coow da lay boole ak nit xam nga rek. waaw li ñuy xaaraat si man moom muy maanaam bu Siteu retour de bu Siteu boo xam te ne xam nga waaw ku gën a yeewaat ci làmb daal waaw gën a xamaat yoonu làmb bu baax waaw léegi damay làmb de Ousseyn lu garaaw laa la wax léegi damay làmb de. dafa yeewu léegi dafa màgg. est-ce que nekkul maturité bi dafa gën a ñëw maanaam bu Siteu dafa màgg. waaw dama màgg xam nga rek waaw ba pare tamit ma am ay autorités yoo xam te nii waaw pare nañ pour taxaw pour jàppale ma. waaw te parce que lamb dafa metti dëgg la coow li nii mun na bëre nii bu Siteu mais ay li si ginnaaw boo xamul li yaa ma gën a xam yenn saa yi moo loolu day metti
français waaw xam nga rek yow waxoon ne Bou Siteu jàngul barke Serigne Touba Mbacké waaw mooy mais xam nga rek yow ma xamoon ne Bou Siteu moom violence bi nga wax ko ci français maanaam nga wax xale yi ñu dal sensibiliser nit ñi. waaw gars yi moom di leen wax ne daal c'est mois de Bou Siteu xam nga c'était sensibilisation daal maanaam jeunesse bi maanaam nañ yeewu dañ xam ne semence bi dëgg la fépp la bëree waaw semence si français la xam nga semence bi bëri na trop mais nañ muñ tañ xam ne xam nga yaa muñ bi français. waaw xam nga rek maanaam français bi maanaam damay jékki-jékki sax dugg foo xam ne sax di bëlëfee jaar foo xam ne war ma fa woon jaar xam nga rek yee te nee na verre da koo jàpp nag ci TikTok. non verre moom sama lug la moom verre moom yow xam nga ne sax képp kuy takk verre day toog xaar xam ne verre sama lug la waaw di bëggee nag képp kuy takk verre te verre jàpp la rek xamal da ngay toog xaar xam ne verre sama lug la quoi waaw di bëggee waa un regard nag ñoom ñoo jaar ci verre yi waaw di sant sama gars yi ñoom Baye Bass xam nga waaw Ousseyn moom daa gis sama estate rek mu woo ma téléphone te ndeysaan woo ma ko sax wax ko Faa tamit nekk nit ku baax moom dama ko woo mu ne waaw maa ngi yebal waa Sénégal sax te gis nga daa bàyyi itam yëpp ñëw te si ku xam koor xam ni koor temps du am daal xam nga rek waaw mooy loolu di bëggee gaa yëpp di bëggee tamit gaa di wax ni lii tamit yàlla na fi gën a kii quoi gis nga ñoom Salman gaa yi mafia bi xam nga Omar bu Ndaw moo ngi nii MD xam nga ñoom nekk ñu ñàkk ki ñaan daal xam nga rek ñoom lamb du lamb moo ñu boole du dara nekkul Bou Siteu xew la yëgalu leen ko rek man su ma dugalee stade ñu bëri dañuy xam ne Bou Siteu yëg leen te parce que yow xoolal Bou Siteu junni doomu aadama ñu koy bëggee xam nga Bou Siteu mënul woo ñëpp naa ne xewle naa lii mais su ma dugalee stade ñu bëri dañuy xam ne Bou Siteu kat am na lu mu xewle di nuyu Mor nekk Sandaga sànq laa ko wax xam nga muy yónnee ma xaalis bu bëri Mor maa ngi koy sant bu baax di bëggee tamit Petit Laay borom wakaam moom tamit xaalis bu bëri la ma yónnee si liir nii rek xam nga ma ko woo na ko sama ndog yi tey la waaw Petit Laay maa ngi koy sant bu baax borom wakaam ak Bas Géto tamit maa ngi koy sant xam nga yaal yi ñoom ñëpp waaw gis naa maanaam niñ ma jàppalee daal seetaan nuñ ma xam nga di leen sant bu baax Pape Bafou Cissé suma papa suma lépp waaw di nuyu gaa yëpp daal di nuyu maanaam waaw di leen sant tamit site internet yi parce que lii rek yombul waaw Sénégal 7 ak xam nga info réew mi xam nga Ousseyn Wasaare waaw suma xam Kewel info xam nga sama site la waaw Sénégal média bi xam nga waaw di leen sant bu baax di bëggee waa diaspora tamit ku su mel ni ñoom Lamine xam nga ñoom Bamba xam nga borom jàmm gan Lamine ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax gis naa nuñ ma jàppalee daal waaw di non li may waaj moom bii nii di ñëw moom dina wuutee sax yi fi jaaroon waaw lii bii may waaj xam nga rek maanaam lam moo nekk loo xam Ousseyn sax xam na lu mel la boo cabaxalee dara rek gars yi kii ko dagg ko xam nga topp affaire yi ba kii sàcc say yëf moo tax am na léegi damay làqatu waaw maa nekk Bou Siteu léegi nekk koo xamante ne xam nga damay làqatu quoi di nuyu tamit waa diaspora bi gars yëpp waaw ñiy bëggee Bou Siteu diaspora bi xam nga ñoom Kamal Kara xam nga nekk ba Europe 44 Kamal ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax waaw di nuyu maanaam képp kuy dooleel Bou Siteu rek di ko jàppal rek maa ngi nuyu di nuyu waa Massa Ndiara xam nga ñoom Ali Bari gars yi mafia bi ñoom Mëgay xam nga ñoom Fallou Mbacke gars yi mafia boo limee daal da ngay juum mais maa ngi bëggee gars bi di bëggee tamit suma benn maman moom maa ngi koy sant bu baax madame Touré borom KBC voyage waaw madame Touré kooku suma maman la quoi waaw madame Touré maa ngi koy sant bu baax di bëggee Boussa Ketchup suma mag suma lépp waaw Boussa Ketchup maa ngi koy sant bu baax di bëggee tamit xam nga ñoom fay gars yi nekk si agence bi ak fépp waaw ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax di bëggee tamit waa Tivaouane Peulh ku si mel ne suma papa Basirou Ka responsable politique la nekk fee Tivaouane Peulh di fa def lu baax waaw borom terrain yi Aju Ndumbe promotrice waaw Aju Ndumbe suma mama xarit Balla Gaye xam nga ñoom ñëpp ñoom duukaana ñoom maa xam nga rek maanaam Tivaouane Peulh dafa am ay promoteurs yi fa nekk yoo xam te maanaam jaaykatu suuf lañ mais dañoo bëgg Bou Siteu waaw ñoom Ifa gaa yëpp ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax di bëggee gaa yëpp yee kontaan naa trop yee c'est ça mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan